dama ne xalifa nekkatu fi mbuggee la fa nekk xalifa amatul cofeelu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa nekk bakk leen ki fi raw ubna lambi soodaan bakk leen ki fi raw ubna lambi soodaan te moo di maam xalifa raw na gaaya biidaan xerawlu leen ba ma xam leeti Moodu Yaasiin te moo di maam xalifa mi ci law na ñaaseen maam Abdalaay mooy baayam te moo fi doonoon bay yonentu mi tax diine màgg aw yoon Aminatu mooy yaayam te moo fi doonoon Aminatu mooy yaayam te moo fi doonoon yaay yonentu bi démb ci ñi la jaaroon Muhammadu mooy tur wa gisoo ko am lii Muhammadu mooy tur wa gisoo ko am lii si démb ji ba ci tay xalifa jël na ndam lii soppey maam xalifa seen loxo yi ca kaw waay soppey maam xalifa seen loxo yi ca kaw waay juddoom ga altine la moom ci waxti tisbaar juddoom ga altine la moom ci waxti tisbaar ba ñi ne aljuma la xalifa yaa ko doy waar li junjat la ba tey xet wi moo di sedd doom keroog yonentu bi ñëw na ci ngoonu ngenteem la jël xalifa tapal ko garaati di leem ma wax la fan la juddoo moom Xaliil Rahmaan moom ma nga juddoo Seelig mang ca boori Ndufaan turam de mooy firi soobu ca gaañi erfaan ku soobu ci géejëm gi de dootu mar naan ma wax la kan moo jàngal xalifa Qur'aan manan la Maam Alasan Siise Gumba Darbaan biddiw bëccëg la ko doon war ci jàngu dar soom ba mujj Maam Alasan mel ni moo di dongoom soppey maam xalifa seen loxo yi ca kaw gaan soppey maam xalifa seen loxo yi ca kaw gaan ne moo di Mahdi yu mi gaay yépp doon xaar ne moo di Mahdi yu mi gaay yépp doon xaar ñii de gëm nañu ko ñii si des di yaakaar ñii werante na ñoom la dañoo gëmul seex saa waajulu na fang jarul nga koy jeex seex waxoon ca ifaada ne ñaari gaay bu ñuy ñëwaat tarixam bi de duñ ko bàyyi ma Abdalaay mooy baayam te moo di Isa demal nga gëstu turam wa waxaat ma comme ça demal nga gëstu turam wa waxaat ma comme ça bilam bi diine ji sajjee la bàkku sa biir kursu tariixa bi départ mu doon première Seex Tijaana la fal yaa fi doon wasilaam yaa fi xuutu sa baay yaa fi doon xalifaam soppey maam xalifa seen loxo yi ca kaw soppey maam xalifa seen loxo yi ca kaw xalifa moo kawe woon danta ko te dëb suuf ku ñu ko fii tëkkale xalifa moo la raw foofu xalifa Ñas ku mu ñaanal danañ la jox paas nga dem si yaare ci Makka jaarale dem Faas boo weddee nanga laaj gaaya danta ko ñoom moom lum leen mës a ñaanal dañoo dajeg moom laaj ko Adama seen waaje ñëpp doon seen xalifa Ñas moo ko ñaanal nguur ak Suleymaan muy alal ak wërsëg wu ànd ak imaan mbaa nga laaj Alfa Cam ca néegi Fuutaan mu jon na ñëpp di ko jin sirru yaa ba tuutaan xalifa Ñas moo ko ñaanal mu doon jamanteer ba tax na fum ma sorom bi ñu koy commenteer mbaa nga laaj ñi mu jàngal laajal Ayaan Caam mbaa nga laaj Seex Moodu Xaaji Omar Caam mbaa nga laaj ñu di nga laajal Maya Baan xalifa Ñas moo ko sol jàngoroy ayo baan Maya ba
bamba dafa jug ŋaññi yoonu Tijaan wax ju rëy ja mu wax ja doy na kéemaan Seex Tijaan ku ko laal la rasuulu adnaan Xalifa Ñas moo ko door xadamu dal di jaaxaan rab kunam dafa rëy moom xajul ci ndaanaan soppey maam Xalifa sell xoy ca kaw gaan soppey maam Xalifa sell xoy ca kaw gaan ñoo ngi ñaan fu ñu tollu ñu def ñu soppeem tey ak ëllëg bu ñu dekkee taxaw sa sappeem mu jox ñu maam alxaaji mi doon kilifaam mu teg ñu ci loxo Tijaan mi doon wasilaam mu teg ñu ci loxo Yonent ñu dem dëkk ak moom ca fawqaha urafun illiyiina ñok moom Yàlla def salawaatun ak salaama ci Mustafa ak doomam ak saxaaba jërëjëf maam Khalifa Niass